léegi nag ñu wax ci nomination kuréel yi ngeen di gis yëpp dafa am ay ministère yu leen tënk boo jëlee wàllu aar Naby Vision mun na nekk wàllu li koy chapeauter mooy wàllu culture boo jëlee universitaire yi am nga ministère de l'enseignement supérieur boo jëlee conseil national de la jeunesse mun nga am ministère de la jeunesse des sports et de la culture ministère boo fi jël rek maanaam nit ku mu si war a nommer rek boo ko jëlee am na ministère boo xamante ne moo tegu ci kawam léegi ñoom dañoo organiser wu en groupe en association en structure faîtière lu mu mën di nekk rek ñoom dañoo tënku ci ay organisation yoo xamante ne ñoom ñoo leen di waxal seen àq ak seen yelleef boo ci waree tànn nit bu la neexee mun nga toog sa bureau jël nit tànn mais li ma leen wax nii entre universitaires yi entre nitu aar yi nitu lettres yi personne de troisième âge yi spécialiste communication yi c'est des milliers et des milliers de Sénégalais est-ce que président mën naa xam ñëpp non c'est sûr et certain ñun ñi rek sunu koñ yi ñuy dëkk mënoo xam ñëpp waxuma la ngay xam ci gox goxaat yëpp bay xam biir Sénégal yëpp ça c'est la première chose la deuxième chose mooy président bu nee man dama war a nommer 9 personnes président mën naa ko tànnal sama bopp telle personne laa wóolu pour mu yore CNRA comme ni mu ko defee ci yenn administration yi wala yenn direction générale yi yenn services yi yenn officiers wala ni mu ko defee ci yenn ministres yi mu ne nag waaye man dama war a tànn kenn koo xamante ne day jóge ci conseil national de la jeunesse damay joxe exemple conseil national de la jeunesse kenn laa fa soxla mais yéen xam ngeen ne conseil national de la jeunesse. Naby Vision. jamono Macky Sall daanaka ay jeunes APR kese ñoo ci nekkoon. coucou les patriotes na ngeen def tey damay ñëw ci Fadilou Keita dama seetaan léegi sa benn live fu ngay ñëw duñu expliquer naka ngeen def ba nommer sa sorcière bi ci CNRA léegi nga ñëw duñu tegal ay affaire de loi duñu expliquer na loi moo war a léegi ma bëgg la fàttalil ne la su nekkoon loi règle et règlement Bassirou Diomaye Faye du dégg président pour te dire que sénégalais yi dañoo salfaañe loi dañoo salfaañe république dañoo dëbb lépp ba mu nooy ba tey Pastef accéder au pouvoir kon tey bul ñëw fii di jël affaire bi laisément duñu expliquer na c'est les lois yoo xamante ne nii bu doon Macky Sall la tey nga ñëw ne ko bu doon élection ñu voté ne ki gagné parti bi Pastef la foog bokk danaa la ñuusul ci xool ngeen dem ngeen xool nu ngeen def ba kii jóge fi mais duma ko nomi mais yéen nee ngeen da ngeen a woote rupture c'est la loi da ngeen a topp les loi et règlement billaay bu doon loi et règlement président Diomaye Faye du dégg woowu du ko dégg respecté leen ñu jox leen ñu tuuti cër da ngeen xam ne ñun Sénégal moo ñu ñor billaay Sénégal rek moo ñu ñor li ñuy wax suñu wax ju bëri yëpp pour Sénégal jëm ci kanam la mais Sénégal ñi koy pousse ci kanam mënta nekk ñi ko doon xeex démb mënuñu jëmale Sénégalais ci kaw respecté leen patriote yi respecté leen Sénégalais yi jox leen ñu tuuti cër ak gëdd. Naby Vision. bu doon loi et règlement rek Pastef du accéder au pouvoir dañ leen a yóbbu dañoo salfaañe loi yi nekk Sénégal yëpp ba président Diomaye dégg président yëkkati assemblée nationale teg ko seen loxo na leen doxal leen kon bu jaree yéen ngeen salfaañe loi pour Sénégal la jëm ci kanam salfaañe leen ko ndax Sénégal jëm ci kanam ndax sénégalais yi dañoo salfaañe loi ba teg leen yéen ngeen nekk ci bopp réew mi kon salfaañe leen loi bi yéen ba delloo sénégalais yi li ñu moom respecté leen ñu da ngeen jox ñu cër te xam ne ñun Sénégal rek moo ñu ñortu leneen. ziar naa leen baax j'espère que vous allez bien. vidéo bii nag pour Fadilou Keita la wala yenn responsable yi bokk Pastef yéen a moom vidéo bii may bëgg a def Fadilou fan yi y a même pas 2 ou 3 jours gis naa la nga def benn émission mais dafa am benn séquence boo xam da nga wax ci jeunes yi ne booy naan katu ataaya yi nekk ci mbedd yi du ñëpp ñooy def liggéey bi nga xam ne moom la Pël Fuuta di def maanaam ndare ngi Fadilou faut faire très attention quoi. am na loo xamante ni dañ doon ko reprocher nguuru Macky Sall mooy dañoo xaw a arrogant quoi gis nga sénégalais yi fexe leen ba surtout la jeunesse bi ngeen di wax ak ñoom ngeen santé na ñi ñuy waxal ni sunuy kilifa lañ en fait xam nga lu tax gis nga yéen seen nguur gi
mënoo leen jaay jeunesse bi affaire parce que dañoo investir seen deret investir seen temps investir seen xaalis sacrifice bi jeunesse bi def moo tax ngeen mën a accéder à la magistrature suprême. donc bu ngeen di wax ak askanu Sénégal oddu leen seen kaddu te lépp luy niroog arrogance maanaam xeetu reewaandeeg ak wane woog dëgër bopp di wane ne kilifteef génnee leen ko ci seen jargon c'est très dangereux. Naby Vision. muy ministre muy ab directeur bu ngeen di wax askanu Sénégal comme ni ko Ousmane Sonko di defee de même que le président Diomaye Faye doxee leen noonu wala waxee leen noonu voilà parce que askan wi dañoo investir ci lu bare pour jëm ci Pastef sama contribution la woon rek ci sortie bi nga def jërë ngeen jëf. Fadilou Keita lenn laa lay wax rek mooy sa sortie bii mënoon na ñàkk gis nga n'essaie pas de défendre la dame wala ngay jéem a essayer de justifier sa nomination ba tax ngay joxe illustration yooyu nga joxe yëpp di ñu wax état nan lay doxee amul sens ce n'est pas le moment ngeen di génn di wax ak patriotes yi parce que dañoo am lu leen métti te faaw ñu génne ko ce n'est pas le moment bay boo ngeen bàyyi leen ba ñu dal beneen bi si topp mooy Bassirou Diomaye Faye amul benn obligation di fal ndaw si ndax ndaw si bokkul ci benn ministère te du fonctionnaire du dara ci benn mouvement féministe kese la bokk kon lan moo tax Bassirou Diomaye Faye ndaw si di ko fal c'est parce que dafa am koo xamante ni moo xam ndaw si dem jëli ko indi ko te moom xaw na ndaw si bu fekkee da nga ni Bassirou Diomaye Faye mën ta xam ñëpp ki ko proposé moom xam na kan mooy ndaw si xam na kan mooy la dame. Naby Vision. maintenant Bassirou Diomaye Faye xamu ko woon instant bii nii xam na lépp nag instant bii Bassirou Diomaye Faye léegi xam na ni ndaw si nii la meloon combat yi la daan mëne léegi na ko obligé moom mu démissionné parce que loolu donc moo fi am parce que fi mu toll Diomaye mënta révoquer nomination bi mënta ne ndaw si fi mu toll nii 6 ans bi da koy lekk ba mu jeex tàkk leen na mën a am yàlla def li gën mu gaañu ci diggante bi wala mu démissionné mais à part ça moom Diomaye mëntu koo révoquer. léegi nag yow dama xamul kan moo la conseillé pour nga génn wax ak patriotes yi mais ce n'est pas le moment gis nga patriotes yi complexe Ousmane Sonko dong la ñu am wallahi complexe Ousmane Sonko kase la ñu am te ce n'est pas le moment ak képp koo xamante ne ngay waaj a génn di wax nekk responsable Pastef ce n'est pas le moment. comme patriotes yi boo donc li xew ñëpp xam nañ ko bii patriotes yi démb patriotes yi añu ñu reeru ñu am ñoo xam sax tey ndekki wuñu ñu mel ni man mais man lu may wax mooy. Naby Vision. Macky Sall criminel Sall à 5 mois débarrassé wu na ak waa PDS bu yàgg ba commencé gérer gouvernement am ñun li ñu jaaxal mooy comment se fait-il que léegi ñu def 1 an ba léegi ñu nekk ak waa kër Macky Sall yi boo demee ci ministère yi ñoom ñoo fa nekk ba pare Pastef ma bëgg leen xam am na ci ay ministres yoo xam ne ñoom ñooy ay noonu Pastef et puis ñun nous exigeons que si le ministre Aliou Sall moo fal ndaw si nañ ko xool bu baax mën na am moo am ay lien de parenté ak ndaw si parce que ministre yi Pastef fii nii ñoom ak yu Macky Sall yi am nañu ci bari ñoo xam ne ñoom ak yu Macky Sall yi benn lañu ay profiteurs lañu léegi nag si c'est lui donc dañuy ñaan ñu limogé ko mu dellu France waaw loolu rek la ñuy wax loolu la ñuy exiger le président Diomaye femme bi moom nañu tas nu mu tuddati CNRA comme nee nañ mënuñu ko dàq dans 6 ans nañu tas CNRA bi dàq le président du CNRA ñu falaat beneen bureau bu bees sinon ça ne passera pas jërëjëf wasalaam. salaam sa mbokk patriote yi Mama Africa ngi leen di nuyu tey la 4 janvier. Naby Vision. tey la 4 janvier nomination yi nag dañ ciy defaat taxaw seetlu parce que gis nañ nommé nañ benn femme boo xamante ni moo nekk nii nekk ak président Macky Sall gis ngeen lii mu doon yàq Ousmane Sonko ci réseaux sociaux yi amul lu mu desalul Seydina Ousmane ak projet bi ak ñun patriotes yi damay laaj président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son père Ousmane Sonko xanaa Pastef amul ay cadre yoo xam ne war nañ leen mën a nommer xale yi ñu tëjoon ci kaso bi am na ñoo xam ne am nañ ay diplôme war nañ jël ay poste pourquoi mënuñu leen a nommer man xawma appel à candidature xawma appel à leneen man patriote pur et dur tey bu ñu gisee ci gouvernement bii ñuy jël suñuy noonu di leen dugal suñu biir gouvernement ñoo xam ne ñoom ñoo ñu doon jàmbaarloog ñun ci réseaux sociaux yi léegi ñun dañuy laaj projet bi dara du tax ñu bàyyi de amul luy tax ñu bàyyi mais dinañ leen arrêté Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le PM Ousmane Sonko yéen a ngi naqaral suñu xol yi
Naby Vision. femme bii xawma kan moo leen ko wax xawma ak ñi doon ana renseignements généraux yi. Samba Ndiaye jàll na tey ngeen indil ñu kii suba mën nañ xaar Mamour Diallo suba mën nañ xaar nu mu tudd Doro Gueye suba mën nañ xaar nu mu tudd rakku Macky Sall suba mën nañ xaar ki nga xamante ni moom moo nekkoon Lonase Lat Diop suba mën nañ xaar Mamour Diallo ngeen nommé ko parce que femme bii bu leen ko nommé xanaa ana renseignements généraux yi waxuñu leen kan mooy femme bi ci Adji Sarr lim ñu yàq ci procès Adji Sarr Sonko femme bi lim ñu yàq non man dama bëgg a xam lan moo xew ci Sénégal. Bassirou Diomaye Diakhar Faye indil ci sa bureau du tax ñu bàyyi leen de du tax ñu bàyyi projet bi de du tax ñu wax leen lu ñaaw parce que da bëgg nañ li ñuy bëgg ba pare ñun ciment lañ benn yoon la ñuy tooy jigéen lañ bu ñu takkee du ñu fase du ñu fay waaye nag am na loo xam ne bu amee non taxaw leen ngeen am ci seetlu femme bii dama leen ngeen gëstu ay mbiram. Naby Vision. nomination yi nag xel commencé na cee tey Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñi nekk biir palais am na ñoo xam ne Macky Sall la leen fa tegoon defal attention ci ñoom dañuy alerter. son excellence dama lay fàttali rek bu fekkoon CV bu baax dong mooy tax ñuy fal nit konoon Macky Sall du fi jógee konoon Antoine Diome du fi jógee konoon Ismaïla Madior Fall wala ki nga xam ne mooy Aïssata Tall kon du fi mës a jógee mais xam nga la moo tax ñu jëlee leen fi seen manque patriotisme ak seen manque bëgg réew mi ak askan wi nga xam ne dañu leen doon bàyyi xel loolu moo tax ñu jëlee leen fi te def nañ fi 12 ans te daam bii nii dafa bokk ci ñi nga xam ñoo fi def 12 ans puusuñu paasuñu kon duñu toog ba benn moment tey exemple ñu ñëwaat ne dañuy defar Sénégal parce que dañoo am CV bu baax nañu bàyyi caaxaan yi quoi Pastef ñàkkul jeunes yoo xam te sax war nañu leen mën a fal ci PCA yi. Naby Vision. ñàkk ko qu'on se dise la vérité dinañ leen waxaat beneen affaire ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. gis nga li fi Macky Sall defoon ba ñun jeunesse bi jóg jaamaaroo ak ñoom wallahi lancé bu ngeen ko defee waat noonu ñu ñëw jaamaaroo waat ak yéen a wax appel à la candidature on est d'accord appel à la candidature mais enquête de moralité animu enquête de moralité animu kii benn discours am nag mënoon na tax ngeen écarté ko muy discours de xérophobe mooy di jël di baaxal sa xeet di bonal yeneen xeet yi te Sénégal ñëpp xam nañu ñaata xeet ñoo nekk biir Sénégal ñu bari dëkkuñ fi kenn dëkku fi ay dox dajalañ fi ñun ñëpp parce que buñ seetloo fa ñu déparé ba ñëw biir Sénégal da nga xam ne Sénégal xaj yëpp ay nomades lañu mais nañ ko rafetal quoi patriote yi du ñu xeex ba toll fii nii kon ñun daal da ngeen ñoo jàppee ñoo xam daal xeex bi daal ñun ñoo ko doon def quoi mais bu nomination jotee ngeen xool ñu leen neex ngeen jël leen te am na ci keneen koo xam ne gisaat naa koo xam ne APR la bokkoon ngeen jël nommé waat ko ci beneen kii Aliou Sall. Naby Vision. ñu ngi lay bàyyi xel de ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax projet bi nag duñ ko xeex ba fii nii di wëlbati ko muy nul jamais de la vie ni ngeen ñu ko jaayoon bañ joxe suñu bakken loolu leen koy jaayaatee te mu tegaat suñu bakken ci kaw taal bi pour lépp mën a yemb te incha allah rabbi ñun ñi nga xam ne ñoo bokk nekk les sympathisants de Pastef dinañ jaamaarloo ak Pastef dinañ jaamaarloo ak ki nga xam ne mooy Diomaye président ba lépp luñ fi def ci loo xool ñu jàkkaarloo ak ñoom du fi am barki alxuraan loolu moom dañ leen koy teel a wax ngeen bàyyi ci xel ñun dañ leen a fal mais moomu leen ñu doole bi ngeen am bay falaate ñun ñoo leen fal ba ngeen jox leen doole yi ngeen di falee bàyyi leen ci xel bu baax a baax ñu ngi fi nag pusuñu paasuñu ñu ngi fi di leen bàyyi xel di leen suivre lépp lu ngeen def lu jaadu loo xam ne bëgguñ ko dinañ ko wax ñun duñ ay hypocrite du kenn lépp lu fi nit def loo xam ne bëgguñ ko Ousmane Sonko bu fi defee lu ñu neexul dañ naan ko ah prime lii ak lii ak lii ak lii bu ñu déggee baax na bu ñu déggul baax na bu ko defaatee ñu génnaat waxaat ko duñ tàyyi duñu bàyyi. Bonjour les patriotes en fait bis bi ñu installé Assemblée nationale ma gis Ousmane Sonko démissionné wul rek la sama xel am lu mu xalaat ma ni Ousmane ku mën politique la ku xam politique la bokkut ak kenn ni nii politique. Naby Vision. ndaxte xam na ni heure bu ñu bëggee saboter gouvernement bi rek si yenn yi yu mel nii rek jaral na ko démissionné poste ministre am dellu Assemblée nationale te xam na ni bu delloo Assemblée nationale ku ko bëgg a jaxaseeg Diomaye Faye naan ko jéem nga yóbbu ko si yoon dañuy simmi mbalaanu kiir laay te xam na ni mënuñu ko te boobaa moom xam na leen bu baax moom Assemblée nationale ndax ku fa falu moom moo la fal ginnaaw yàlla président bu faloo moom moo ko fal yu mel nii rek moo ko taxa démissionné wul poste premier ministre ndaxte xam na ne bu delluwaatee Assemblée nationale bu Diomaye Faye xaaree 2 ans pour tas Assemblée nationale boo tasee Assemblée nationale député bi day resté nekk député bi fekk ñuy installé beneen assemblée te boobaa boo demaatee élection mu gañawaat la
nekkat député teewaat Assemblée nationale xam na bu baax li tax démissionné wul yu mel nii rek a tax mais man bi nu nomee nit ki dama xool ba xam ban nit la mais bi nga xoolee gis muy kii dama am lu ma métti lool waxuma la rey sunu nit yi mu doon saaga rek mais affaire ethnicisme bi mu indi si biir Sénégal rek yooyu mu daan bind rek si ab nit naan intellectuel mais je m'en fous de l'intellectuel lan mooy intellectuel ay nit ko xam naa dangaa jàng ku jàng am intellectuel dina wax yu mel nii nan nit ñu baax yi fii dañu jóge Naby Vision. mais sànq doon am yoo xam ne si balaa nañu nommer nit war nañ ko xool gëstu ko gëstuwaat ko est-ce que ñu comprendre war nañ ko gëstu waxuñu ne ni Pastef rek la ñu war a nommer ne non loolu man d'accord ma si di nga mën a élargir nommer ñeneen ñoo xam xëy na bokkuñu Pastef mais booy nommer da ngay nommer nit ko am valeur nit koo xam boo ko nommer même ba bokku ci parti bi ñi dina xam ne kii am na valeur ndaxte mais am na ñoo xam si bokkuñu Pastef te pour Sénégal jëm kanam il faut que ñu jàppale leen je prends exemple comme mel na Thione Niang état wu Sénégal da ko war a jàppale parce que mi ngi bokk ci développement bi Youssou Ndour mii nga xam ci bokkul Pastef man bokkuñu ñu gis-gis mais investir na ay milliards Sénégal kooku état da ko war a sax jàppale Bougane Gueye Dany ma xam ne si man bokk naa si ñi ko gën a politiquement mais dañ ko war a jàpp parce que investir na ay milliards kon développement Sénégal war nañ ko mais ay nomination nag dañ ko war a seggaat ko koo xam ne si ne xëy na yow yaa nga war a jox liggéey mais naa ko yombalal nu mu amee liggéey mais pas samay nomination du ko fa amee su may nommé sama parti laay nommé wala ñeneen ñoo xam ne si su ma leen nommé du yàq dara si sama politique mais genre nit ku mel na kii vraiment nag lii du continuer de bu soobee yàlla. Naby Vision. bu naree continuer dinañ xeex ba Ousmane Sonko démissionné ñu resté Assemblée nationale xaar yeneen élection ba ñu siy dara Sénégal suñu Sénégal la ñoo ko moom duñ ko bàyyi benn politicien mu koy yàq incha allah rek je vous remercie.